بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد mbokk jullit yi jaamu yàlla yi ñoo ngi sant yàlla subhaanahu wa taala di julli ak salmal ci suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram ak mboolem saxaaba yi ko toppoon ginnaaw loolu ñu ngi dellu si ci suñu jataayu keppaaru koor muy jataayu ñu ànd ak yéen ci weeru koor wi di leeral ak a firi téere boobu di majalisu shahru ramadan muy ay jataay ak i waxtaanu weeru koor yi suñu cheikh suñu waajur cheikh al-allaama Salih al-Fawzaan yàlla na ko yàlla wattu te may ko wér gu yaram tey mu nekk suñu jataayu ñaar fukkeel di guddik samedi di ñaar fukki fan ci weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ci gàddaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam cheikh bi comme num ko baaxoo di julli ak salmal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bu mu sante yàlla subhanahu wa taala mi borom jaami di julli ak salmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram ak mboolem saxaaba yu àndoon ak moom cheikh bi tey di waxtaane ci màggaay goo xamante ne nii lii di néegi yàlla yi ci kaw suuf te mooy jàkka yi am nañ ko ak yan teggin la jullit bi war a ànd ak yan teggin la war a sàmmoo ak lii nga xamante ne moom mooy jàkka yi cheikh mu ne fala shakka anna al masajid hiya buyutullah wa hiya ahabu albiqaa'i ila allahi subhanahu wa taala cheikh bi mu ne sikki sàkka amul ne lii di jàkka yi mooy néegu yàlla yi ci kaw suuf te mooy bërëb yi yàlla subhanahu wa taala gën a sopp ci kaw suuf ndaxte yàlla subhanahu wa taala màggal na lii nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu li nga xamante ne moom mooy mbirum jàkka fa qaala fi buyutin adina allahu an turfa yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ci alquran naan fii buyutin ci ay néeg yoo xamante ne ni yàlla subhanahu wa taala santaane na ñu yëkkati fa li nga xam ne moom mooy turu yàlla subhanahu wa taala ak màggal ko fa ak di fa tudd yàlla subhanahu wa taala di jullee ka jàng alquran ak tudd yàlla aaya bi li ci yàlla subhanahu wa taala namm mooy jàkka yi te mooy néegi yàlla yi turfa li dhikrillahi wa bi imaratiha dañ fay yëkkati li nga xamante ne ni moom mooy turu yàlla subhanahu wa taala ak di dundal lii nga xamante ne ni moom mooy jàkka yi dundal goo xamante ne ni moom mooy yelloog màggaayam dundal goo xamante ne ni gu am doole la min gayri tashyidin wa min gayri zaxrafa ak bañ di rafetal jàkka yi rafetal bu jéggi dayo ak di fa def ay mbir yoo xamante ne ni dina tax ña fay dugg di fa jullee dina leen andil ak ñàkk a teewlu wa innama imaratun qawiya tawi nnaas waaye dañ ko war a tabax boo xamante ne nii tabaxal dundal li nga xam ne moom mooy jàkkaay yàlla yi nit ña di fa nekk ak di fa làqu ak di fa làqu bu tàngee ñu fay nekk ngir seddal seen bopp ak di fa dugg ngir yàlla subhanahu wa taala aar leen ci li nga xamante ne moom mooy aw tàngaay ak jamonoy seddaay wa tattasiu lahum lissalaati wa julusihim waaye jàkka dafa war a nekk loo xamante ne nii dafa war a xajoo jullit ñëpp ñu fay jullee ak di fa toog di jàng li nga xamante ne moom mooy alquran hada sha'nul masajid aju ci li nga xamante ne moom mooy jàkka yi wa amma zaxrafatuha waaye di ko rafetal di fa def ay dessin di ko rafetal boo xamante ne bu jéggi dayo la fa hiya manhiyun anha loolu bokk na ci li nga xamante dañ koo tere ci l'islam lenn hada min fi'li nasara lil kanais ndaxte loolu bokk na ci li nga xamante ne moom mooy jëfu nasaraan yi ni ñuy bindee seen église yi dañ koy dessin ak di ko rafetal bu jéggi day nga xam ne boo fa duggee doo am ak teewlu yuzaxrifuuna kanaisahum dañuy rafetal ak xumbal li nga xamante ne moom mooy seen église yi di ko yettak ak di fa def ay mbir yoo xamante ne ni ñu jéggi dayo la inna al masajid taxlu min al manadir allati tasrif naasa ilayha li war mooy jàkka yi dafa war a ñàkk mbir yoo xamante ne nii bu fa nit ñi duggee da leen di yóbbee ñu koy xool ba duñu am ak teewlu wa taxlu judraanuha min an nuquush wala min al kitaabaat lii nga xamante ne moom mooy miiru jàkka yi tamit ca biir
waruñu koo bind ak di fa def ay dessin mimma tushghilu almusallin fi ma yuktabu alayha wa ma yuallaq fiha ba nga xamante ne nii ñii di julli ku fa ñëw di julli loolu mën na laa fëkk bu occupé loola sànq sag julli nga occupé wu ca loola ak lan fay dessin ak di ko fa wékk hada sha'nu masajid loolu mooy mbiru jàkk ci lislaam tunadaf ardiyatuha jàkk dañ kaa war a setal di ko bale ak di ko setal wa yuxrij ma yakunu fiha min adha ak lépp lu fa nekk ci mbalit ak lépp lu fa nekk loo xamante ne nii luy lor julli lañu dañ ko faa war a génne wa takunu ardiyatuha nadifa lii nga xamante ne ni moom mooy suuf jàkka ak biir jàkka dañ kaa war a setal di ko laabal wala yulqa fiha shay'un mimma yushawihuha waruñu faa sànni lenn loo xamante ne moo koy taqal ak a tilimal ak di ko gàkkal tuknas wa tunadaf wa tutayab jàkka dañ koy bale di ko setal waaye di ko parfum ngir mu am ngat gu neex hada sha'nul masajid loolu moo war a nekk lii nga xamante ne moom moo place jàkka ci l'islam wa ahamu shay'in imaratuha bi taatillah waaye li ëpp solo liñ war a mën a dundale jàkka mooy topp yàlla subhanahu wa taala di fa julli ak di fa jàng alquran ak di fa toog di tudd yàlla subhanahu wa taala yàlla nee na ci alquran innama ya'muru masajid allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama alsalata wa ata alzakata wa lam yaxsha illa allah yàlla nee na gaa yooyu nga xamante ne ñooy dundal jàkka yi di néegu yàlla yi mooy ñi gëm yàlla subhanahu wa taala gëm bésu penc mu yawmul qiyam waaye mooy ñu doon taxawal julli ak a joxe asaka waaye duñu ragal jëmee ci kenn ku dul yàlla subhanahu wa taala imaratuha bi taa wa laysa bi zaxrafa jàkk liñ ko war a dundale mooy topp yàlla subhanahu wa taala ji julli ak a tudd yàlla ci jàkka waaye nekkul rafetaay boo xamante ne ni bu jéggi dayalo ak a dessin ak di fa def ay mbir yoo xamante ne ni yu jéggi doyal wa laysa bil israfi binaiha waruñu tamit ëppal ak yàq ci bu ñu tabax jàkka waaye dañoo war a tabax rek loo xamante ne nii dinañ ko soxla waaye waruñu caa boole ak yàq koo xamante ne nii dañuy ëppal ca tabax ga innama hada yakunu inda nasara fi kanaisi loolu nasaraan yi ñoom lañ ko xamee ci bu ñu tabax li nga xam ne mooy seen église yi qaala umar radiallahu anhu ibni linnas ma yuwihim wa iyaka an tuhammira aw tusaffar yani bil asbaaqi Omar nettali nañ jële ci moom ne buy tabax koy ñuy tabax jàkka bokk na ci lim digle woon nee na tabaxalal nit ñi loo xamante ne nii dinañ fa mën a daje dina leen mën a fat ñu fay daje di jaamu yàlla subhanahu wa taala mu ne waaye soril nga leen di dessin la ñu di xongal jàkka yi ak di ko zonal te lam ci jublu mooy di fa def ay couleurs yu bëri yoo xamante ne nii ku fa dugg sax di julli sam xel du nekk ca julli ka waaye ma nga ca dessin ya ak couleurs yu bëri yooyu nga xamante ne am na sa jàkka ji fal masajid hiya buyutullah wa mimma tusaanu anhu almasajid al atfal alladina yalabuna fiha cheikh mu ne ay jàkka néegu yàlla subhanahu wa taala bokk na ci li ñu war a aar tamit soril ko jàkka yi mooy xale yi nga xamante ne dañuy dugg si jàkka ji di fo wa yushawwishuuna ala almusallin xale yi nga xamante ne dañuy ñëw di teew ci jàkka yi di yàqal jullikat yi di yuuxu ak di leen perturber ba duñu xam li nga xamante ne moom la ñu julli fal mar'a allati laha atfal la taati bihim ila al masjid cheikh mooy ku jigéen ki nga xamante ne ni dafa yore ay xale bu mu leen andi ci jàkka yi tubqihim fi l bayt inda man yaxrisuhum wa yuraa'im bu fekkee moom dafa bëgg a ñëw julli si na am ñu bàyyil xale bi koo xamante ne ni moom moo leen di wattu ak di leen sàmm moom mu ñëw julli si su ko mënul moom mu des ak xale yi bañ a ñëw si ci jàkka ji di yàqal ñi nga xamante ne moom mooy jullikat yi ak ba nga xamante dañu am ak teewlu amma annaha taati bihim ila al masjid tusiu ila al masjid wa tusiu ila al musallin mu ne waaye bu fekkee dafa indi ay doomam si jàkka ji bu boobaa mi ngi ñaawal jëmale ci jàkka ji waaye mi ngi ñaawal jëmale ci ñi nga xam ne moom mooy ñuy julli ci jàkka ji yalaabuuna wa yasraxuun wa yamraxuun mu indi ay doomam ñuy fo ak ay yuuxu ak di daw ak di dàqe fa hiya ta'tham bi dalik dine ki nga xam ne def na loolu day am bàkkaar ci loolu hiya jaa turidul ajr te moom mi ngi jàpp ne dafa ñëw ngir ut si ab yool kon képp koo xam ne yor nga ay doom di leen yóbbu ci naafile yi ñuy déranger ñi nga xamante ne ñoom ñooy jullikat yi xam ne loolu bàkkaar nga ci am nga toog sa kër julli sax ci ngay ëpp yool walakinaha ta'tham nee na moom mi ngi jàpp ne dafa ñëw ngir ut si yool waaye day génn am li nga xamante ne moom mooy bàkkaar ida jaat bi atfaliha wa tarakatuhum yal'abuna fi lmasjid yushawishuna ala almusallin yusi'una ila almasjid nee na bu fekkee dafa ànd ak ay doomam yu ñëw si jàkka ji di fo ak di perturber ak di déranger julli ñi nga xam ne ñoom ñooy julli nee na bu boobaa mi ngi ñaawal jëmale ci li nga xam ne moom mooy jàkka
waaye te mi ngi tilimal ak gàkkal li nga xamante ne nii mooy jàkka ci di ko sobeel te moom mooy mi ngi indi ay xale ñuy ñaawal jëmale ci jàkka ji ak di lor ñi nga xamante ne nii moom mooy jullikat yi. buyutullahi tusaanu wa tunadaf, kon li war moom mooy lii nga xamante ne nii moom mooy néegu yàlla yi dañ kaa war a màggal ak soril ko ak aar ko ci lépp loo xamante ne nii ay caaxaan la ak ay fo waaye ñu koy setal ak di fa def ngat goo xamante ne ngat gu neex la. cheikh mu ne raa nabi sallallahu alayhi wa sallam nuxaamatan fi xiblati almasjid fa taxayyasa sallallahu alayhi wa sallam wa qaama wa xakkaha bi yadihi alsharifa summa dacaa bi xaliitin min altib fa luttiqa makaanuha biltib hada yadullu ala alcinaya bilmasajid. cheikh nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa gis ci xibla jàkka bi kenn koo xamante ne dafa xaaxtandiku daal koy def ci miiru jàkka ci côté xibla bi. nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko gisee mu mer daal koy dindi daal koy xoos ba mu set wicc daal koy dindi ci loxom bu tedd ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na mu woote ñu indi lii nga xamante ne moom mooy ngat gu neex te mooy parfum ñu daal koy def ca place ba loola nekkoon. nee na te loolu day wane ak a tettal ne yitte goo xamante ne nii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon na ko place u jàkk ci lislaam ak set goo xamante ne jàkk war nañ ko koo setal ak soril ko lépp loo xamante ne nii da koy tilimal wala da koy lora dafay lor day lor ñi nga xamante ñoom ñoo fay jullee. kon li war moom mooy ñu setal jàkka soril ko lépp loo xamante ne nii daf koy taqal ak a tilimal waaye day lor ñi nga xamante ne ñoom ñoo fay jullee ci mbooleem façon yoo xamante ne nii ay loraange la. kadalika al aklu alladina yuftiruna fi lmasjid aw yataassuuna fi lmasjid la ba'sa bi dalik walakin alayhim an yunadifu almasjid ba'da al akl wala yatrukuna fihi shay min al muxallafati taam. cheikh mi ne naka noonu ñi nga xamante ne ñu lekk si jàkka yi di fa ndog nee na loolu dara nekku ca mën nañoo dog lekk si jàkka yi waaye bu ñu baree ñu setal foofu nga xamante ne fa lañ doon lekkee si jàkka ja setal ko ba mu set wicc duñ fa bàyyi benn ruusiit boo xamante ne nii lu bàyyi koo ca lañ doon lekk la. bal yunadifuunahu li war mooy jàkk dañ kaa war a setal ba mu set wicc ka annahu lam yu'mal fihi shay. ñi nga xam ne dañ doon lekk foofu bu ñu paree dañ ko war a setal ba nga xamante ne nii day mel ni kenn mësu fee lekk. hada sha'nu almasajid, nee na jàkk taxawaay bu rëy boobu la am ci lislaam. fi buyutin adina allahu an turfa, yàlla subhanahu wa taala di wax ci alquran ne muy ay néegu yàlla yoo xamante ne ni yàlla santaane na fi ñu koy tudd yàlla subhanahu wa taala. dañ faa war a soril ak ci wàllu loo xamante ne daf koy taqal dañ ko faa war a soril waaye lépp loo xamante ne ni tamit dafa nekk ci ay wax ak loo xamante ne ni ay loraange la dañ ko war a soril li nga xam ne moom mooy jàkk waaye dañ fa war a def moom mooy jaamu yàlla ak di tudd yàlla subhanahu wa taala. wa min ahkaami almasajid al i'tikaaf, bokk na ci atte yi nga xamante ne nii dafa aju si jàkka mooy i'tikaaf. te i'tikaaf buñ ko waxee muy jullit bi mu saxoo li nga xamante ne moom mooy jàkka toog fa mooy li ñu def ci fukki fan yi mujj ci weeru koor. muy jullit bi mu saxoo jàkka bañ faa génn di fa tëdd jaamu yàlla yëpp fa la koy def di jàng alquran ak a tudd yàlla subhanahu wa taala ak a julli. an yaxlu fi xurfatin aw fi xasirin yudrab lahu, te moom mooy mu jël benn place ci jàkka ji comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon, wala mu lal benn place ci jàkka ji daal ko fay nekk mbooleem fukki fan yi nga xam ne moom moo mujj ci weeru koor. loolu moom la ñu woowee atikaaf te mooy saxoo lii nga xamante ne moom mooy nekk ci jàkka di fa jaamu yàlla subhanahu wa taala. yafalu dalik yudrab lahu xasir, moo xam nañ ko fay lalal ak basang wala ay jàpp benn place lal fa nekk fa di fa jaamu yàlla subhanahu wa taala. fala yaraahu ahad, kenn du ko gis mu sori nit ñi wéet ak boromam di jaamu yàlla subhanahu wa taala. wala yaxruju illa li salaat, te du génn lu dul loo xamante ne ni moom mooy heure julli moo koy génne mu dem ci sàppay julli. hakada kaana sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la daan def. amma man yajtamicuuna fi lmasajid wa yaquluuna nahnu muctakifun yajlisu baaduhum ila baad yataxaddasuun wa yadxakuun ma huwa hada itikaaf. cheikh ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan itikaaf te mooy fukki fan yu mujj yi muy mu saxoo jàkka ji di jaamu yàlla daf daan sori li nga xamante ne moom mooy nit ñi waaye wéet ak boromam di jaamu yàlla subhanahu wa taala. waaye nee na jamono ji ñenn ñi nga xamante ne dañuy wax ne dañuy dem di itikaaf ci jàkka yi te nekk wuñ fa ludul di waxtaan ak a ree. cheikh bi nee na loolu du itikaaf. itikaaf moom mooy nga wéet yow kese wéet ak sa borom ci place bu wéet di jaamu yàlla ak a tudd yàlla ak a jàng alquran waaye
wala ya'takif isnaani fi makaan waahid nee na waaye nit ki warul nekk ak nit ki di waxtaan ak moom nekk ak moom ci benn place ba pare nga ne da nga i'tikaaf bal kullu waahid yanfarid waaye li war moom mooy kenn ku nekk dafa war a wéet ci place bi nga xam ne ñoom ñu i'tikaaf nañ fa wala yaxruju illa li salaa te julli rek moom mooy li nga xam ne moom moo leen di génne amma haa'ulaa'i alladhiina yajtami'uuna fi al-masjid wa yaquluuna nahnu mu'takifuun laysa haadha huwa al-i'tikaaf nee na waaye li nga xam ne moom moo xew jamono ji ñu bëri di dem si jàkka yi nan dañuy i'tikaaf te waxtaan lañ fay nekkee nee na loolu du i'tikaaf fa alayhim an yantabihu li dhalik war nañoo bàyyi xel ci loolu yusammunahu al-i'tikaaf al-jamaa'i nee na ñenn si ñoom sax dañ koy tuddee lii di i'tikaaf al-jamaa'i mooy i'tikaaf boo xamante ne nii mbooloo moom moo koy def maa fi i'tikaaf jamaa'i cheikh bi mu ne i'tikaaf jamaa'i amul i'tikaaf képp ku koy def mooy da ngay wéet ak sa borom yow kese di jaamu yàlla subhanahu wa taala waaye bu ngeen nekkee mbooloo rek i'tikaaf amatu fa kullu waahid li xaalu kenn ku nekk da ngaa war a nekk ak sa bopp kullu waahid yaxlu laysa maahu ahad kenn ku nekk dafa war a wéet maa fi i'tikaaf jamaa'i kama yaquluun i'tikaaf jamaa'i amul comme niñ koy waxee waffaqa allahu al-jamii' lima yuhibbu wa yarda yal na yàlla defal tawfiq jaarale ñëpp ci loo xam ne moom la yàlla bëgg te gërëm ko wa sallallahu wa sallama ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain